Salut, chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tey suma gars yi dañ leen indil astuce ci WhatsApp les gars comme niñ leen ko promettroon moom la ñuy continuer vidéo bi di ko def ba léegi les gars suma gars yi ñu ngi jégalu bu baax ci la dernière fois bu leen seetloo vidéo question et réponse duggul les gars mais nag dafa amoon quelques soucis jotoon nañoo dugal benn vidéo mais YouTube daf ko réclamer moo tax ñu supprimer ko les gars moo tax tey ñu décider ni ba semaine prochaine bi mooy tey ñu defal leen beneen vidéo question et réponse les gars suma gars yi tey nag dañ leen indil 2 questions yoo xam ci ni gars yi duñ ko posé woon ñu indi leen réponse yi les gars réponse yi lañ leen indil te xam leen ni suma gars yi questions yu importante la woon les gars yoo xam ci ni tey moom lañ décider pour répondre ko bi si njëkk moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba envoyer message te doo enregistrer numéro bi suma gars yi boo seetloo fenn yow nit ki boo amee numéro am bala ngaa am WhatsApp am force da ngay enregistrer numéro am tey nag dañ leen di wan nan ngay def ba envoyer nit ki message saa nga enregistrer numéro am les gars loolu nag moo nekk première astuce bi kon nag suma gars yi avant que vidéo bi di gudd dañuy dem ci première astuce bi les gars pour loolu mën a nekk da ngay dem moo ci GB WhatsApp wala WhatsApp bi nga yor en tout cas yoral WhatsApp boo xam ci ni nekkul ci Play Store les gars suma gars yi du ngeen ci WhatsApp ba pare c'est facile naka ngeen di def da ngeen di dem moo ci 3 points yële ngeen di daal di dem les gars bu leen demee ci 3 points yi ba pare fii nag da nga fiy gis lii la lay indi les gars mais nag suma gars yi bu la indee lii nan ngay def suma gars yi nan ngay def da nga ñëw ci fii fu bind la message number foofu ngay daal di dem message number foofu ngay daal di dem les gars suma gars yi ñëw nga fii nii ñëw nga fii ba pare après boo ñëwee fii c'est facile les gars comme instant bii nii tu vois gis nga fii dafa na exemple bi exemple lay signifier après da ngay xool numéro ngay daal di xool les gars boo xoolee numéro ba pare après da nga koy bind les gars mais nag suba gars yi ba nga koo bind da ngay def plus ngay daal di def plus ngay def ba pare après nga def mooy indicateur bi c'est-à-dire indicatif bi xam nga dëkk bu nekk dafa am lu ñaan indicatif suma gars yi moo nekk plus 221 yooyu noonu les gars loolu nag danga ko war a xam moo nekk plus 221 bu fekkee Sénégal nga nekk su fekkee dangaa nekk ay Gambie plus 220 yooyu noonu loolu day am ci numéro yëpp les gars fekk dangaa nekk lu ci mel ni à l'extérieur lu ci mel ni France ay plus 33 et cetera les gars suma gars yi kon nag ñun numéro bi ñuy essayer numéro Sénégal lay doon après ñun dañuy def plus 221 ndax ñun Sénégal la ñu nekk moo tax suma gars yi après da ngay def numéro bi moo nekk lan 77 nañ ko kii rek numéro bu ñu def baax na ñu xool ba xam man na 556 dese benn suma gars yi nañu essayer ba xam comme suma gars yi gis ngeen WhatsApp mi ngi nii ñun ñi ngi koy envoyé message te enregistré ñu numéro am les gars suñu ko envoyé ça va day daal di dem ñun nag xamuñu ko mais suma gars yi dañ leen di bëgg a war rek les gars moo nekk nii première astuce bi moo nekk nii les gars suma gars yi kon nag suma gars yi dañuy dem ci deuxième astuce bi moo nekk lan moo nekk yow da ngay waxtaan ak nit nga bëgg ko cacher c'est-à-dire nga bëgg a def loo xam ci ni kenn du gis li ngeen di waxtaanee les gars pour loolu rek mën a nekk da nga ñëw fi ñu bind la WhatsApp c'est-à-dire fii nga ñëw ci kaw ñu bind la WhatsApp foofu nga bës soo ko bësee dana demander pour nga def benn code après yaay choisir ñun dañoo def empreinte moo tax ñun dañu bës empreinte boo tànnee code bi ba pare lii nii la lay indil su fekkee da ngaa bëgg changer code bi da nga ñëw fii nii après suma gars yi nga tànn ban moo la ci neex mais ñun dañ koy def empreinte moo tax dañ ko def ci suuf les gars après ñun mooy loolu def nañ foofu ba pare après ñun kii nii moo nekk numéro bi nga xam ci nii xamuñu ko moom lañ bëgg a nëbbu ba li nga xam ci nii moom lañuy waxtaan ak moom kenn du ko gis
les gars suma gars yi pour loolu nag mën a nekk danga koy bës daal di téye danga koy bës téye soo ko bësee téye bu pare da ngay dem mooy ci les 3 points suma gars yi boo demee ci les 3 points bu pare da nga ñëw ba fii ci suufa suuf suma gars yi fii ci suuf suma gars yi foofu ngay daal di ñëw foofu ngay bës soo ko bësee daf lay demander sa empreinte c'est-à-dire fekkee yow sa empreinte nga def moom la lay demander ñu def nañ suñu empreinte ba pare kon gis ngeen WhatsApp am day disparaître automatiquement comme gis ngeen ñun gisatuñ WhatsApp am les gars pour nga gis ko c'est-à-dire pour li ngay waxtaan ak moom nga ko gis da ngay demaat mooy fa nga demoon c'est-à-dire da ngay demaat ci WhatsApp foofu noonu après nga def sa empreinte digitale suma gars yi comme gis ngeen ko fii lay laqatu ba nga xam ci ni kenn du ko mën a gis li ngeen di waxtaane les gars pour nga dindi ko nag c'est facile da ngay bësaat fii nii bu bësee fii da nga ñëw ba fii ñu defal la mooy fii ñu defal la ma la saaru bët bi les gars foofu ngay bës soo ko bësee daf lay demander sa empreinte suma gars yi gisatoo leen loolu noonu te ñëwaat na moo nekk nii les gars suma gars yi te ñaari question yooyu lañ leen indil ñu leen di wax ngeen abonné like soo leen bëggee jotee leen astuce les gars